Francis Bourdon et arrachez votre patrimoine culturel. Alo boy. Non boy, tay jay bon di doxul kara boy fils. Esa ay fan ay beureub. Ba okay, may def tay business, may lol. Okay, leer. Fall, yow lan motax la ñak jom? Yow mëno def comme sa morom nga tak sa ndig bi nga dem liggéey. Sama yaay dañu fay baye man ak yow pour nga agresser ak jay ay bon. Amo ben jom. Da nga mënul lijeenti sa problème, xolal. Raq day yam place raq ha. Ngay lidjel sa problème ta ngay yem sa jaay ndox mi yow tay kana jaay won ndox sax fa yon nek ci dama may ton ok yeri jornel dan ko ray ci ni di jarté ah boy nu demé non boy mu dil ci yaba dafa bari boy ma demu tara nga boy demu pegel lañ dug boy xolal mil service fami dafa eum ñu ñu dugal lat xaj bi fami di deugal deugal bob sam ben boy dor ko boy xolal mul dé boy ñu nangul lim yoon dem suñu yoon billahi boy tawé nak li gëna ray nak bari na dé ñoo dañuy té ba duñ lay mais bu faté sam code promo fan tay am la koning ci bet sa bo sé nak 65000 francs bonus boy boy kër ak boy lamb ji bay faté na la wax boy na sar ko bi boy man dama fayé ko dé moy lool ñun lañ leen ci am ci aduna bi ray namul nit yor set baagi ni ji amna buy bisab lu ngeen bëgg amna boy takali mu ko wax yoro wéjël ba man yor mo fi ci duwé dé tay mo ngi sa yam sonu ba yo ba la ki war na gisu ma dem nangul lim yor nangul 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 ndox né nangul lim jaay nangul ndox né té jaako ndox war na mëna yor dara dé mais lé ci dé holo jam ko fo xamné du dé na inshallah yalla dana len la woné té buñ len woné la war ci ñom mo ñu fagaagal len wala ñu fitnal len nakara len ba ëlëk li dana jeex ci sénégal ndax lu ñu mel def ba ci jaadul té ci né dafa jogoon ngir liggéey yi ba dem tuugal la ci dess dem na mbul yaa